del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. Asalaamaaleykum chers internautes de Feeling Dakar dal leen ak jàmm ci actualité people yi gën a fës ci bés yi ñu génn bokk na ci réaction masse rappeur jëmee ko ci kilifa bu Y'en a marre trafic de fausses cartes grises foofu ca diwaanu Diogo Evenprod ak seen production bi ñu tuddee Njabar kii di Capo ak single bu bees bi nga xamee ni génne na ko drame bi nga xam ne dal na ci ñaari taalibe foofu ca diwaanu Thiès mbokk yeeg xaritu internet yi taaxiru leen tuuti ñu ñëw ci yaatal gi. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer. mbokk yeeg xaritu internet yi comme ni ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi rek ki nga xam ne moom moo di Mass def na réaction am jëmee ko ci kilifa bu Y'en a marre di xam ne rek ne kii di kilifa jamono ji ñu toll waratul a xeex dara loo xam ne rek àq la ak yelleefu doomu aadama ndax nag li nga xam ne nag def na ko ci bés yi ñu génn rek war na ko rek yee ba tax na rek mu téye boppam ci lépp loo xam ne rek xeex àq la ak yelleefu doomu aadama ndax nag bi mbir mi tàbbee rek gis nañ ki nga xam ne moom mooy kilifa génn def déclaration seetal boppam ba xel yi rek doon ñaar ne rek ki nga xam ne moom mooy kilifa amul lenn loo xam ne rek taqee na ko ci liñ koy toppee waaye nag bi deuxième vidéo bi génnee ba tey rek kilifa yeeyu ci yàbbi loolu nag nekk na loo xam ne xaw naa tey li nga xamante ne nii moom mooy xelu sénégalais yi ba kii di Mass mi nga xam ne rappeur la di naataangoom wax rek wax ji ne kii di kilifa waratu la porter benn combat rek jëmee ko ci askan wi. bu ñu jógee ci kilifa nag dañuy dal ci trafic de fausses cartes grises ginnaaw ba nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi di contrôler li nga xam ne moom mooy yoon beek dawalkat yi lañ ci contrôler koo xamante ne nii mu ngi wuyoo ci turu Massamba Mbaye alias Daouda Thiam bañ ko nag contrôler ba jàpp ko rek ci li nga xamante ne nii moom mooy fausse carte grise nag lañ ko yóbbu devant le juge ba tax na rek mu annoncé waat yeneen tur yoo xam ne ñoom tamit ci la ñu bokk di wuyoo ci turu Ousseynou Wade ak Ablay Ndiaye ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon def li nga xam ne moom mooy jaay ay carte grise yu baaxul ci marché bi ba tax na rek jàpp nañ ci tamit keneen koo xamante ne nii moom moo doon confectionné mbir mi doon defar affaire yi nag ba mu yemb rek daal di koy teg ci marché bi teg ko ci ay loxo ba ñu mën koo jaay moom nag mi ngi wuyoo ci turu Ablaye Bey alias Lay Goté foofu ca diwaanu Diogo ñuy xam ne rek ne foofu ca diwaanu Diogo c'est la deuxième fois nag ñuy jàpp ay affaires yu mel nii ñuy mën a xam ne rek ne foofu ca diwaanu Diogo nekk na benn réseau boo xam ne réseau bu am doole la ci wàllum fausse carte grise. gannaaw ba nag label de production bi di Evenprod nag coow toppoon leen ci bés yi ñu génn nag ki nga xam ne moom mooy Léna Gueye joué woon fa benn séquence bu sénégalais yëpp di ñaawlu ba foofu nag la ñu jaar arrêté. bile série nag ci bépp rek plateforme ba tax na rek ñi nga xam ne ñoom ñooy Evenprod di label bu mag boobu noonu nekk fii ci Sénégal créé beneen production bu yoo ci turu Njabar fi mu toll nii nag Njabar nekk na loo xamante ne nii actualité la ba tax na rek ñoom ci la ñu inspiré wu nag pour dénoncer lépp loo xam ne rek ñi nga xam ne ñoom ñooy njabarkat yi nag ñi ngi koy def ba tax na ci réseaux sociaux yi actuellement la ñu lancé li nga xam ne moom mooy bande d'annonce série boobu képp kuy sénégalais nag dugg nga ci commentaire yi apprécier li nga xam ne moom mooy idée boobu ndax nag li waral ñu apprécier idée bi mooy que ni rek dañoo war a dénoncer ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabarkat yi nekk fii ci Sénégal rawatina ñi nga xamante ne nii dañ ciy def naka sudul noonu. naaw ba taw bu bari lool ndox mi nag taataa bu yaatoo yaatu foofu ca diwaanu Thiès nag ba indi ay jéye nag jéye yi mu def nag mooy ñaari taalibe rek ñoo ci ñàkk seen bakkan kenn ki mu ngi wuyoo ci turu Mansour Nged toll ci fukki at ak benn ka ca des nag mu ngi wuyoo ci turu Damlo toll ci fukki at ñoom nag ñu ngi bàyyeekoo woon seen dëkk fu ci mel ni Kaffrine ak Kaba la ñu bàyyeekoo woon ñëw foofu ca diwaanu Thiès pour jàng si li nga xamante ne nii moom mooy alxuraan ca quartier ba ñuy wax
Massamba Gueye 1 foofu ca Thiès d'après nag Thiès Info loolu lañ ñu xamal ñaar ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo lab ci taataa ndox boobule ñàkk nañ seen bakkan nag ñi nga xamante ne ñoo leen génnee mooy sapeur pompier ñi nga xam ne nag ñoom ñoo leen génnee ci ndox moomu mooy sapeur pompier ba noppi nag yóbbu leen ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène pour nag def li nga xam ne ni moom mooy autopsie bi. MTM alias Capo de la série Infidèles moom nag comme ni ko ñëpp doon xaaree rek ci singalam bi nga xamee ni mu ngi ko tuddee Kaana du bàyyi depuis nag bi mu ko diggee sénégalais yi ba tey depuis bi mu ko diggee sénégalais yi ba tey nag ñëpp a ngi ko doon xaar waaye nag fi mu toll nii li nga xam ne moom mooy single bi disponible na ba noppi ànd ak li nga xam ne moom mooy clip bi mu nekk loo xam ne lu sénégalais yëpp apprécié la waaye nag ñuy xam ne rek ne c'est pas la première fois kii di Capo di def lu ni mel ndax nag am na ay single yeneen yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw te moom defoon na ko dafa rek confirmer li nga xam ne moom mooy talent am ci lii di rap bi donc Capo nekk koo xamante ne dañ koy féliciter bu baax a baax di ko encourager encore une fois mbokk yeeg xaritu internet yi li lañ leen indiloon ci actualité people yi gën a fës ci bés yi ñu bàyyi leen nag vidéo yi nga xamante ne nii c'est des vidéos bonus ñu leen koy may tout le temps jërë ngeen jëf. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. loolu tamit war na nekk loo xamante ne war nga cee mën a wax. loolu yéen a gën a tey ne yéen ñi jox kunkaane micro di ko jox mu jël kanamam googu def ci lantine maa ngi nii jigéen laa ah je suis né naturel rafet naturel diw dafa baax defar sa bopp def yëfi kii dund mais kunkaane na xam ne góor la jox nañ ko respect na arrêté li muy def mu kànde mu arrêté. je te respecte. Mamacita, mamacita, you're the perfect señorita. Mamacita, sexy baby, don't baby, you're the perfect señorita. I wish you was my baby. You know I really, really want you. Oh, gotta have you. Every night yeah. Yeah. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information.